dikkati na ay risque sécuritaire daal daanaka moo daagu ñaabari ñu ne ko foo jëm mu riigu fii tribune yéen kaay naan maan ay risque sécuritaire laa lay tegal de ay menace jihadiste ci loolee nag la général Meïssa Sélé Ndiaye di defub alerte yéen kaay bi de média bi naan maan maag yow ay wax erreur bi nag moom moo di général ay wax de jàpp na ñeneen ñi lay dal ndax nag mën na noo song ku ne à tout moment askan wi ci boppam ñooy gis ñooy alerté ñooy dimbali it renseignement gi kon lu waay gis mu daal di teey sa xel daal di ko bilimbaane nga la waay waxal ndax collaboration boobee bu amul liggéeyu takk der yi mën naa miti wala léegi ko yéene kaay naan man tension ndax l'armée day daal dinay démantelé ne coppet nag ñeen fukk ak ñett ci ay site yoo xam ne ay orpaillage clandestin lañu nañ leen tegee baaxul ma nga amee ca Falémé ñeen fukk ak juróom-ñaar ci doomu aadama teg na leen ci loxo juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci moto pompe ñu teg leen loxo ay moto ay groupe électrogène loolu lépp saisir nañu ko yéene kaay bi naan man teeli ma ne ko mu ne ma xanaa dialogue ba rek dialogue national ci système politique ba jeex na am nay poñ yu am solo yoo xam ne fi mu ne nag foofee la xëccoo ga daal di nekk ndax Pastef nag dafa ni ñett ne article 80 moom deesu ko dindi ci wàllum chef de l'opposition yéeni kaay bi naan maan ñoom ñëpp wote nan ne ka jël ñaareel ci présidentielle ba moo koy nekk sauf parti démocratique sénégalais ñoom képp ñoo ca àndul Pastef nag daal di tàbbal géej cumul de mandat yi opposition ba daal di nangu cumul yi ci député maire ya opposition ba lank baywut ku ko lankale ci renforcer nag dooleel pouvoir premier ministre ba rationalisation yu parti politique bi léegi nag ngir taxawal ak parti il faut ab parrainage limité am na ñu déggoo it ci bulletin unique ba wot bu détenu ga waaye tam débat ci ñaareelu wërngalu présidentiel ba ñaar fukki fan ak benn campagne ci réew mi maintenir nañu ko critique yéene kaay naan maan ñaari fausse note moo am ci concert national ga ñaari dialogue daal di am dialogue contre dialogue waaye ca cappaandaw la tension la leer ba leer mooy dialogue nañ ba sonn rek dialogue ba tàyyi rek dialogue goo xam ne mëstaam waxtaan sunu biir ndax ku ci nekk bu ñu paree ca dialogue ba da ngay wéy nag di des ci sab couloir sab ruq laas yéene kaay naan man en tout cas Moustapha Cissé Lo daal dinay dal ci kaw Aïda Mbodj ba maar de Italie daal di dal ci Toussaint Manga ba maar de Italie